asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waaw Oustaz Wade jaajëf, ñoo ngi lay sant di la gërëm ci résultat boobu nga ñu génneel di wax ne am nañu jóg di dox ngir jàmm doxaat ci diggante xuddaamul xadim yi ak ñi nga xam ne ñoom la ñu seqal ci wàll gi ñu nekk. allahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yashaa'u ila siraatil mustaqim. yàlla moom jàmm lay woote, jàmm moom lay woote te it ci kër ak jàmm lay woo jàmm ñi. jàmmoo nag moo gën jàmmaarloo, jàmmoo moo gën jàmmaarloo. olof dafa wax ne jàmm saa gën janoy néeg te su ngeen xëyee xuloo. jàmm moo gën jàmmaarloo, jàmm saa gën janoy néeg te boo xëyee xuloo. jàmmarloo moom xam ngeen li muy tekki. ka am ndam ak kañu gañe yëpp kenn amu ci ndam, ndax ku ci nekk def nga da ngay def force, di nga def temps, di nga def alal, di nga def ay pexe. jàmm saa gën janoy néeg te bu ngeen xëyee xuloo itam li muy tekk ci wolof mooy nit ki su fekkente ni da ngeen a bokkoon location ci genn kër, nga luyee fa mu luyee, saa yu ngeen xëyee di xuloo, saa yu ngeen xëyee rek ne ci xuloo ba yàgg yow nga jóge ci kër googu nga toxu dem ci geneen kër goo xam ne sori na ko, ba nga xam ne sax dalay namm, da nga koy namm. su ngeen dajee nga ne ko jàmm sax mu ne la jàmm sax maanaam yaa ngi am jàmm, mu ne la man kay maa ngi ci jàmm, mbaa yow tam yaa ngi ci jàmm, gëj naa laa gis. loolu mooy jàmm saa gën janoy néeg te bu ngeen xëy xuloo. loolu kër gu ñu bokk te kenn moomu ko, noonu lañ fa mën a def jàmm am. ku bëgg jàmm day toxu, ñuy dox di daje. amaa nag su fekkente ni damaa ñëw ci kër Oustaz Wade dëkk ak moom te moom këram la moo ko moom, bu ñu mënta jàmmoo naka la ñuy def? Oustaz Wade day may jox caabi kër gi génn dem, wala man maa ko mën a abal kër gi? même su fekkoonte ni moom moo may tooñ sax, man mi di surga maa war a génn kër gi uti kër, mbaa ma uti fuñ ma dul tooñee. waaw bu fekkee ni nag man maa koy tooñ nag, bu fekkee ni man maa fekk Oustaz Wade ci biir Wadeen ma di ko fa tooñ nag, ñi di fa xuloo, lan la xel maye? li xel maye mooy jàmm saa gën janoy néeg te bu ñu xëyee xuloo te moom këram, te waxtaan la neex boroom kër, te la ma fa wax neexu ko, du ma fa jóge dem feneen. bu dee xel laa am dama fa jóge dem feneen, bala maa toog ba mu xëy jël saay bagage sànni ko ci mbedd mi ne ma abal ma sama kër, abal ma sama kër ndax mënumaa jubóog yow. loolee lépp nag daa am lu ko gën. la ko gën mooy lanu boole woon maag Oustaz Wade ba tax ma dëkk ca biir këram googee, su ma ko dee xool mu di ko xool, dinaa moytu lépp loo xam ne
su ma ko defee mu yëkkati ci sa diitug jéegu Oustaz Wade wala mu naqari ko waaye Oustaz Wade mi ma dalal ci këram moom su dara desul lu dul mu di ma tooñ ñuy xuloo daf may wax ne jëlal see bagage nga wal ma sama kër mënutuma la fee bëggatuma la fee gis en tant que ñoo ngi fay xuloo rek xamal ne ñii muñ rek na leen wër ne maay tooñ Oustaz Wade mi borom kër gi ñaari kuy bu ñu séqee mbalka naan ba du jekk waaw bu fekkee lenn kuy li moom mbalka mi nag kuy li naan si nu muy def ñaari kuy bu ñu séqee mbalka ñoom ñaar naan ba du jekk waaw bu fekkee ni lenn kuy li moom mbalka mi nag kuy li nga xam ne dañ ko fi wëggaan si nan lay def daaw ba ren ñoo ngi wax jàmm di woote jàmm di wax ne nañ leen waxtaan ci jàmm moo gën l'islam mooy diine Sénégal waaye attewul réew mi ginnaaw islam attewul réew mi nag kenn ku nekk mbooloo ma nga àndal lala yàlla may ci ñoom ci ak njub da nga koy sant yàlla te xam ne mënoo leen a forcé bu la yàlla baaxee ba nga yore génération boo xam ne jàng nañu ràññee nañ sunna ràññee farata ràññee lu araam ràññee lu dagan keneen yor génération boo xam ne ñoom dañoo bare ba mën a suri na lijjanti la fa nekk te mel ni sa mbooloo ci xam-xam ak ràññee ni suuf si la toll waaye la fa nekk te toll ci ñu war leen a former formation ba ca warit ni suuf si la toll mu nekk lu débordé ku gis waa Kër Sëriñ Tuubaa ni ñuy liggéeyee ba yegg si tey ci ñuy tabax ab université nga gis la ko dale ca daara yi Sëriñ Abdourahmane Lo ji ca Ndaam jaar ci daara yi Sëriñ Mor Mbay Siise ji nekk Njaaréem jaar ci daara yi Sëriñ Abdourahim Dem moom Sëriñ Amadou Dem ci Njaaréem daara yi Sëriñ Malick Diop daara yi nekk Touba yi nekk Mbakke Bawol ak yi nga xam ne ñu ngi des ci réew mi lépp di ay nit ñoo xam ne dañoo taxaw ngir jàngal murit yi former leen xamal leen ba ñu ràññee te buur dimbaluñu ci dara ñun ñoo ko defal suñu bopp waaye yow bu la yàlla joxee pexe jox la financement jox la ñu la jàppale ba nga am possibilité mën a jàngale sax di maye di former ay nit di leen dimbale te yow loolu da ñu cee fekk te sax sunu formation yow da nga cee bokk boo dee yar seen njaboot ba njaboot googu bëgg a déborder bëgg laa yëkkati yow sa bopp teg la ca kaw ña la formé woon waaye nee leen hey man kat te daara ji laa génne lu ngeen di naw ci man kat fee la tàmbalee bu ngeen leen respecté wul ngir jëmi yàlla it kon respecté leen ngir sama jëmm ndax ca ñoom laa màggee fa laa yaroo fa laa tostanoo fa laa jàggee mu jaral la nag nga mel ni Sëriñ Seex Mbàkke meloon ci jamono Sëriñ Fàllu ku ma sa toog ci wetam rek tudd Sëriñ Fàllu mu teg la mu raakis dóor la loolu mooy fulla mooy fayda waaye bul yar nag sa njaboot ba eggal yow ña la yaroon ba lii nga am ko sa njaboot gii di dal ca kaw ñooña guddi ak bëccëg te di la tudd mënoo leen a noppiloo mënoo taxaw def sa déclaration ne ñii ilif ma leen dañ may tudd waaye sama yor nekkul ci ñoom ñu xam ni ñuy def ak ñoom loolu boo ko defee bu yàggee yow la toor di dal man yàgg naa wax ne ñi jiite salafiste yi nekk fii ci Sénégal bari nañ waaye ñi ci tudd seen tur bari wuñu taafentoo googu ñu leen di taafentoo di tudd seen tur di wax lu leen yàlla yoore am nañ ci ñi nekk bitim réew di wax te xam naa ne wóor na ma ne xamuñu leen mosuñu leen a gis xamu leen sax yéen mais wax leen rek nañ ñi dañuy wax ci àll ba waaye ñun suqu ñoom dara loolu kay yomb na
Sëriñ Fallu Mbàkke yal na ko yàlla yokk leer dafa am benn sàcc bu ma sa dugg Jurbel ci genn kër yéeg ni cëpp borom kër gi ne ko ana kii mu ne ko mën a diw mu ne ko lu tax nga yéeg fii mu ne wallaay damaa fëgg kenn dégguma ma ne naa yéeg Sëñ Fallu daa wax ne yée leen gone yi ci guddi gi ñu sang ñépp na ñépp sangu ci guddi gi waaye daal dina ko kon kay bay boo jaaral mbedd mii ma jaar mbedd mee waaw comme gars yi niñ gëmee rek sàcc ba jaar mbedd mee naan déglu leen jàmbale Sëñ Fallu Mbàkke nee na ñëpp jóg sangu ci guddi gi yaa ngi dégg ñun boobu ay doog a daal lañ dañoo yee sangu ci sedd bu metti boobu ca jamono jooju ba ñuy bëgg a dee waaye ci suba rek la Sëñ Fallu daal di wax ci rajo bi ne fàllu mi ci Touba bokkut ak fàllu mi ci guerre bi fàllu mi ci Touba bokkut ak fàllu mi ci guerre bi li ngeen di dégg ñu di ko wax ci réew mi ne maa ko wax waxuma ko waaye dëggam doomi Sëñ Touba moom mooy wekki ab wuñ koy wexel ka boobu ne wegg yow mi nga xam ne ci njabootu Sëñ Touba nga bokk yàlla def la kilifa buñ la bëggee wexel wane weng waaye taxawal ne wekki ko sànni ci àll ba ne loolu sama yoon nekku ci waaye bu ñu de boo dee junj ñuy xàllati ngay junj ñuy xàllati ngay junj ñuy xàllati li ñuy wax a gën a ñaaw fuuf waaye yaa ngi junj lu ko niru te ñoom ñu ngi lay tudd mais naka la ñuy def lu dañuy ñaaw jot nag ci yow nañ delloo si xel yi nañ delloo si xel yi nañ leen delloo si xel yi yow loo mën a daj ci nit ki ngir yéle ko àjjana bu ko yàlla bindee ca waa safara mënoo ci dara te nag bari waa na koo yaakaar ne nekkul ci dëgg yow mal xiyaam fekk ci dëgg la nekk nun ay masala dong la ñuy jàng kenn ku nekk di ko firi sëg dégg waaye kenn wa ayuñu Jibril ñëw ñu jàjjante ñu Jibril ñëw ñu ne lii mooy dëgg lii du dëgg li fi leen ci bàyyi woon rek ci lañ bokk te ñu ñëpp ñoo ci bokk yem buñ ci waroo yee nañ ci waxtaan waaye baadoolo moom su bëggee teg luwaa ci moroomu baadooloom du sottee noonu moom déedéet ki nga xam ne nag dafa sañu tefab aw yet dóor la forcé la ci defal nangam waaye bis bu nekk mi ngi dëkk ci di wax lu la naqari xamal ne kii bu amoon doole man laa koo jaay dina la jaay doole loolu mooy problème bi ñun nag jàmm rek lañ bëgg yal na yàlla def Cheikh Ahmad Lo woote waxtaan ak njabootam ñu génne déclaration bu leer nañ ñu bàyyi nit ñi ci loxo yàlla suñu boroom di waxtaan ak ñoom ne ko Sëñ Tuubaa doon defe di leen jàngal ci ay tomb ak i junj te bañ leen a jaay doole mu sax boo ko tasee ci koñ mu xiiru nga të dana la wokk ndax il faut mu am fu mu jaar ba dem nun nag fi mu nekk nii dañoo egg ci tas ñu ci koñ waaw fu mu rafete rek ñu teggi sànni fu mu ñaawee ñu nettali loolu moom day jeex li may jeexale dem ci jàng bi mooy nun aqidatul ashariya lañu amee ak fiqul maliki loolu lañu ñu bàyyee aqidatul ashariya ak fiqul maliki lañu ñu bàyyee doonte sax sëriñ bi yàlla joxoon na ko yeneen i jagle soo ko waxee nag ñu ne waa déedéet yàlla joxu ñu ko yàlla joxee jagle na nit ki yow li nga xamut da nga koo ñàkk a xam waaye noppil ginnaaw xamuloo ko ngiru Malik dañ ne amul lenn loo xam ne ab jullit dina ko def te jullit boobee di mukallaf te loola di xeeti jaamu yàlla te xamu ca la atteb yàlla ak atteb yonent bi masalan soo doxoon ba gis Oustaz Wade di julli di xabdu te di malikiya di muridiya di ashariya nga ne Oustaz Wade gis naa ko ma ko julli di xabdu waaw bu amee jagle googu nag maanaam jagle gi mooy su demee ba àllubaam egg ci xam ne lii yonent bi daf ko doon def te wir na nag te loola ndoy ko mu di ko def jël te taali geer nag ka toji bopp waaw loolu ndax dina tax man ma jóge ci àll ba ngàbb saawi yet
nga xam Fatick wala xiit naa si compte laa xam faratee julli sax dama ko lijjanti xaw ma nu mu demee ma gis ustaas di ko def rek ma dem di ko def te xaw ma ci atteeb suñu borom lenn rek mën a tax ma di ko def mooy ma def ko marji taqlidi maanaam ma def ko ne ko yow xaw ma waaye li nga def doy na ma wékk naa ko waaye loolu manes na ko ci ibaadaat yi waaye ci aqaayid yi kenn mënu ko ci waaw yóbbaali ma nu ànd jaamoo yàlla man naa nekk may jaamoo ni ngay jaamoo waaye yóbbaali ma ci pas-pas man libre yow ci sa pas-pas bi laay continuer loolu moo mënta nekk kon bu fekkente ni ñun dañoo nekk ci aqidatul ashariya fiqhul maliki ba noppi yàlla dogal am ci suñuy doom ñoo xam ne génn nañ ci aqidatul ashariya génn nañ ci fiqhul maliki ci masabu alil hadis la ñu nekk maanaam ñoom ña ngay jële ji ay atte fa Malik doon jëlee atte ñoom dañoo dem ba egg ci jot imam Malik ci xam-xam ak martaba waaw ñoom mën nañ ko def waaye du tax nag ñun ñi ñu def leen sunu Malik nag déedéet ñun sunu Malik man amoon ca la ñuy continuer waaw soo demee nag ba egg ci maqaamam Malik ba mën a def istinbaatul ahkam min al ahadisi wal ayat itam du tax nag nu def la sunu Malik nun Malik mënu doon topp ca la ñuy continuer benn waay bu yeewu dafa waxtaan ak benn doomam daal di koy wax benn atte ci Malik doom ji ne ko waaw léegi danga may wax nag fu ko hadiis wax mu ne ko Malik ma gën a dégg hadiis dégg ak Malik doy na ma mu wax mu ne ko du ma la wax hadiis bi de Malik ma gën a dégg hadiis dégguk Malik ibnu Anas doy na ma yow itam soo demee jàngi ba ñëw indi sa xam-xam indi say hadiis indi sa lépp mel ni Malik waaye defal ni Malik rek toogal di jàngale di jaamu yàlla ku la xool ba lii nga nekk doy ko mu dikk ne yaay sama Malik nga am sa dongo waaye fekk ñoo xam ne ñu ngi topp imam Malik ca baawoon ba tey dañu rek bëgg a dal ci seen kaw dajji aqidatul ashariya dajji fiqhul maliki ne masabu al hadis lay tëral nun jàngunu hadis xamunu hadis jàng nañ fiqh Malik ba noppi hadis xamaguñ ko jàng nga ko ba xam ko waaw boo nu bëggee yóbbu ci masab hadis doo toog boog diir boo nu ko mën a jàngale bañ xam ko da nga ñëw rek appuyer sa doole ne dañ ma leen di imposer masab al hadis te ñu jànguñu woon loolu bokkul ci ikma ci daawa jullit bu gëm yàlla xam la ko war ne ca kenn du ko jaay doole ba nuy julli di jublu baytul muqaddas yàlla waxutoon yonent bi jullil jublu baytul muqaddas waaye daa fekkoon nit ña daan fa jublu mu ànd caag ñoom léegi ñu ñëw ci leçon bi ci alxuraan waaye ba ko yàlla digalee ne ko jullil jublu ca kaaba ga ba yëfari ak yahude naan kon seen julli yu njëkk yee nag yàlla dafa ne yàlla du neenal seen ngëm imaanukum googa yàlla wax nag salaatukum la ca jublu yàlla du neenal seen ngëm moo tax ñu ne julli ci ngëm la bokk ngëm ci julli la bokk mu ne seen tàggale waaw yow mi nga xam ne jortu nga ne la Malik nekkoon du yoon du la ngaa indi lu bees nga fekk ku dund juróom-ñaar fukki at juróom-ñetti fukki at nga ne ko sa maam li mu nekkoon ak sa baay ak yow mi dara baaxu ci dama la indil lu baax danaa la c'est pas l'appel kon bala bàyyi ma rek foo maam dugg ak bàyyi ma dugg foofu ndax man sama dund jeex na ba noppi hikma dafa am ci lu nekk te masabul maliki mu ne si de indi fii lu ko gën a wér kon aqidatul ashariya fiqhul maliki mu ñun ci loolu la ñu topp yaara ngi feeg defaluñ leen ko da ngeen di continuer
yaara ngi feeg defaluñ leen ko da ngeen di continuer lenn na ngi feeg defuñu leen ko da ngeen di continuer sëñ Ahma sëñ Amsa sëriñ Mouhamad Rifai sëriñ Xaadim Mbakke sëriñ Ahmad Daarul Muti ñëpp nag laa bëgg ñu dégg sama kàddu gii may wax yaara ngi fekk defaluñ leen ko da ngeen di continuer waaye len na ngi fekk defuñu leen ko da ngeen di continuer waaye bés buñ leen defalee yaar yii def leen lii pare ngeen yaar yi nga xam ne buñ leen ko defalee daane seen mbooloo mooy bis bu ñu ŋàbbee seen wërsëg ngeen di ko yaakaar ci ñoom tarsu ngeen bis bu ñu ŋàbbee seeni doom di leen jàngal diine tarsu ngeen ndax foofu moom da ngeen di dee rek seen doom yi toog seen place rek affaire ba jeex yaar yooyu fekk defaluñ leen ko da ngeen di continuer fekk ëmbu leen seen sangal ñu yëkkati di leen jox ngeen di jariñoo yéen waa kër sëriñ bi da ngeen insister da ngeen taxaw fekk jëru leen seen njaboot jox leen ko ñoom ñu jàngal leen ngir teraanga ji yàlla teg ci seeni loxo ngeen yéene ko seen njaboot da ngeen di continuer waaye bis bu ñu ëmbee bis bu ñu leen bu ngeen leen ëmbalee sangal ñu di leen jariñ da ngeen ëmb kersa seen diggante ak ñoom bis bu ñu yaree seeni doom seen woote fi lay yem ndax ku la jikkoom doyut bu ko yarloo sa doom ñaar yooyu mooy yi nga xam ne fekk defaluñ leen ko da ngeen continuer benn bi nga xam ne bis buñ leen ko defee du ngeen continuer mooy suñu jaxasoo ak yéen ba umpaleetuñ ci yéen dara ngeen di leen wax seen biir ak seen biti ñu xam seen lépp di jaxasoo ak yéen tarsu ngeen ni ñuy def di waxtaan fu ngeen fekkewul dina waxtaan fuñ dul fekkee li ngeen nëbbee seen i pexe na ngeen nëbbee seen i pexe li ngeen am na leen doy na ngeen jànge gis na sa sunu maam yi daan jànge mbaa ngeen tëral seen système u jàngeenu bopp moderniser ko ngeen griseel ko seen bopp waaye bis buñ grisee seenum jàngale di yar seen i doom danañ leen daaneel bis bu ñuy làmb di leen jox ngeen di faje seen soxla danañ leen daaneel bis bu ñu xamee seen baati nag seen saa'ir nekk ay bitaana nekk seen mbubbi njiit laayit danañ leen daaneel wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu